jaay sama gars yi balaa may dee ñu naan ay Diomaye du homme d'état du homme d'état ça waay comme li ñuy wax rek on ne naît pas femme on le devient on ne naît pas président mais on le devient balaa dañu naan ay expérience ak effet yoon saa waay dama la Sénégal jiite ko yomb na ni ñuy jiitee Sénégal nii barke alxuraan man mi sa mën naa ko jiite nooy jiitee Sénégal fu France touché lee nga ne ko yaadama ko la fu Turquie yu touché lee nga ne yaadama ko la jël say richesse bu ñu ñëmee investir bu dee 100% yow mi nga xam ne yaa moom richesse yi yow ñoom ñu am 70% yow nga jël 30% ah muy géej loolu bu ñu tabaxalee benn arène mbër nga jël marché yëpp jox ko Turquie yi loolu mooy gérer après ñu oola benn fële kii G7 xaw ma jet 7 isant fi ONU ngaan Biden décoré na ma Macron ñoo bokk fi ñuy toog isant fi fekk dañ naan laan c'est bon yow toi un bon chien parce que yow yaa ngi sacrifier sa population loolu yomb na nekk président Afrique yomb na ah delloo ko waaw rek tubaab boo xam ne waaw après ñu décoré la ah pour man tey jii un homme d'état xam mooy kan mooy quelqu'un qui a qui défend l'intérêt de sa population kooku mooy un homme d'état comme est en train de faire Traoré au Burkina kooku c'est un homme d'état bu tubaab bi ñëw nga ne ko lii fii la maa moom lii investir défendre les intérêts de ton pays c'est ça un homme d'état mais nekk homme d'état yi nii ay Sénégal la gi nii ah lu tubaab bi ñëwee rek nga lu mu wax nga ni waaw lu mu wax nga ni waaw ñoo la décorer la takkal la benn pins wala nga toog bàyyi doon toog Macron toog nga aw toog sa jabar naan tey j'étais sur la même table que ba bàyyi doon ak noonu fekk yow si population mi ngi dee ça c'est pas un homme d'état un homme d'état da yërëm population de défendre seen intérêt nekk patriote loolu homme d'état bàyyi ba Diomaye ñëw waaye te jour bu nekk remplaçant nag duggagul sur terrain bi noo koy jugé un remplaçant ah bàyyi la ko ba mu géré nga xool ndax moom kii la wala déet mais lu ne ñu koy jéem a kala ñi ay gëmmul tarixa xëy na noonu waaw kenn xamul quoi gëmmul tarixa ak respecté wul tarixa ñaari affaire la mën nga bañ a gëm dara respecté ko Senghor gëmul woon tarixa mais respecté na tarixa yi Diomaye am na droit ne man gëmul tarixa yàlla yonente bi point mais bu ñëwee de respecté tarixa yi lu mu war la ñoom da koy def na ko bàyyi si affaire seytaane yi ngeen di def nooy falee franc-maçon te doo fal ko xam ne